Maami man dama ñëwoon tey pour nga jéggal ndax temps yi yëpp passé maa ngi woon ci ay problème yu doy waar loolu moom moo taxoon ma doon comporté woo ci kër gi mais du dara ma di la xamal ni la maami sama waxu démb mooy sama waxu tey gisa man su ma demoon ba am ku may faral xëy na yow mii lay doon. gis nga ma dem fii daaree lëkk la gudd nopp jaru fee jaay dangaa mën bay def mënoo ngaa continuer gis nga man bi damaa fes sama place gis nga parparloo gi continuer ci man sama guerre dama koy geeral sama bopp ba mu jeex tàkk doon leen fukk ma doon benn ragaluma loolu sa seytaane goo ngay jaay ak sa naafeq gi continuer ci ba xam fu leen di mujj xam nga lu ma bëgg sax bari wax ji xoolal néeg mënoon nga fee bañ a dugg da nga jóg romb ma. maami comprendre de man awma lu may far ci Soda joxuma waxuma mais nag comme que noonu nga ko gisee baax na maami amul benn problème maa ngi dem yàlla baax na. seytaane bari waaw chéri moo daa may ne ndax na dafa am loo xam ne daa mën a ñàkk ndax man bëgg sëy doo nga ma fi indi ndax alaaji mi dama ko bëgg doon jaamu yàlla ci moom dëgg la ndax na boo xoolee mag mu toll nii xale bu ndaw gis ko di sëy ak moom te yàlla y kese tax xanaa bëgg naa jaamu yàlla def li lislaam santaane waaye dañ ni géer katam jëkkër katam loo ci amul katam wàccal loolu tax mu bëgg a wàcc ndax sagaluma tiitaroo ma ko te góor loolu rek lan koy doyee sak akub tiitar Faat Cheikh ñu bokk ndey te xanaa Faat Cheikh gënuma bàyyi dëgg la ma bokk ak Faat Cheikh ndey ma dem Dakar aw xew Faat Cheikh ñëw di ma seet yëkkati 4 millions dénk ko mu ni danga xaaj 4 millions ya lekk te man Faat Cheikh sax man bi ma ko waxee dama ni ko dama ko doon waroon a jox ma dénkal la ko Abdou Ndiaye su ma ko dénkee Abdou Ndiaye naaru amin taba boobu heure boo bëggee mu jox la ko ndax ci jub rek lay dox taaliba Cheikh la Faat Cheikh ñëw jox ko keroog ma wax ko mu ni ma maa ngi ñëw daa am fu may dem ndekete 4 millions yi la doon bañ ma tudd ko. Mani toogal. tooguma lu tax may toog. mais toogal sister. damaa toogul. Makumba man nga yàq sama der ah ak Makumba yow li ma daj ci yow yëpp sonn bu ma sonn ci yow fu ne ñu jaar fa lu nekk ma def ko ndax yow ah tey lii nga may fayee Makumba. mais maami lu xew. xamoo lu xew yaa ko gën a xam ngay dof lu nii Makumba ci un frère de sang su ma rayoon nit sax tey ji war naa ñëw wax la ko te ma sàmba du ko yëg ma dem ba du ko yëg
mais tu m'as déçu. ndax man sëy ab sag laa ca xam bu ca sag jógee ab sëy amatu fa ay waa këram yaakaar na lu mu liggéey jox ma waa këram yi yaakaar na lu mu liggéey jox ma jël sama appartement jël ko te moom sax daa yàkkamti ba mëkk ci cox bi su xaaroon ba sos bi dikk mu dugal loxoom moo daal 4 millions yi ma ko fayale moom bii laa ci bëggoon a yóbbu màkk waaw xam nga dangaa yàkkamti na yàqule lan wax waxoon na ma ba pare ba Xadi Sàll ni ma dama la koy joxal tontoo sëriñ mu indil la ko ma bëggoon koo yóbbu màkka ba Abdou Ndiaye wax ma ni ngay def xam nga lu ma bëgg damaa bëgg mu may ma baat ndax man lu ma denc loxo yi ma bàyyi loxo taxaw ëpp naa def yow moom sekk ñoo yow ay baat kay déedéet lan la wax déedéet wax jooju moom teg ko ci suuf chéri lan wala géer katam jëkkër katam loo ci amul katam wàccam loolu lépp dëgg la Makumba fii nga nekk di génn Fatou Soña di génn sama kii bu jëkkër jabaru jëkkër bu ma neexoon ma dem nettali ko. lan ngay wax ni ma ami. yaa ma gën a dégg la nga naan ko looy wax ni xam nga li may wax lan ma nëbbal la loolu man nga yàq sama der Makumba. mais maam sa ban der laa yàq. yow enregistrement bi ma la wax sama diggante Fatou Soña pour nga defal ma ko loo ci nettali. mais maami ba ma koy sant man dama bañ mais li nga nekk sama sœur moo tax ma def ko mais loolu nekk lu rafet. yow xam nga kon lu rafet ak lu rafetul. bien sûr. Makumba da ngaa fàtte démb. mais démb la. ah kay boo may wax lu rafet ak lu rafet c'est parce que da nga fàtte démb qu'est-ce que j'ai pas fait pour toi. mais ba ma defalee ba ma amee man defal naa la man tamit. c'est pas vrai c'est pas vrai. d'accord. tu as menti. d'accord. ah. Ousmane Thioune damaa nopp ba gëmeew ma bas nopp ma ba gëmeew ma may sëy ak moom te yàlla tax taxamu sama dëgg gëdda damaa bëgg mu ba ma tutu Alaaji yow amoo dara loo wax noppil de ndax Soda mii dalaa sagal man la nga noppi laa wax yaay sama mag de waaye tey dangay noppi waroo wax Soda ngi nii sagal la jël appartement bee ku ci nekk defe ni yow yaa ko jël wax dëgg di yàlla la defal lu ne ba ci man mii fii ma jël caution bi ma joxe moo ma ko joxal moo ma ko fayal moom Soda di la defal bay defal say rakk xam nga ni kooku ku baax la sëy rekk ko tax a jóg comme ni mu ko waxee nag magum yàlla jëmm nga moom mu nekk xale bu ndaw Ousmane Thioune dama ñëw nag di la sëyal te yàlla rekk tax séentul ci yow dara nga war koo mën a sagal ndogal sa ndogalu bopp ndax Fatou Cheikh ki nga xamante ni macha allah Fatou Cheikh laa luye ba kenn xamatul lu muy ndural fu ne mu luye bëgg a tabax këram gi dajale 4 millions dénk la wóolu la ba dénk la ko nga lekk lépp xaalis bi ndogal la ma ci fekk ana ndogal ndax xaalis bi ci néegam laa ko daan denc sama sac bu ñuul ba ci laa ko defoon 4 millions yi man xam naa ne bu dee moom la rek bu ma yokkul du ma wàññi waaye Amady Badiane da daan ñëw ci kër ga man wóor na ma ne xaalis bi saa yu Amady ñëwee su demee su ma compté xaalis bi wàññeeku ma xam ni moo koy jox. ma jël sama kayitu kër ah xam nga problème yi tax ma jox la loolu ma indi la ko ah ngay jaay naa fekk saytaane naan yow yaa koy dem di ko delloo ci. maami arrête xamal laa lay xamal maami man magum jëmm la quoi je suis assez responsable kayiti kër gi ba ma koy jox wax naa la lu leer nee naa la carrément li nga may dénk nii ki la ko jox fàttewu ko ndax kenn du dénk nit kayitu kër di ko fàtte et puis nag xam laa lay xamal man maa ko jox parce que sama conscience maytu ma woon ma téye ko ndax damaa dem ba mujj gi nekk ci ay jafe-jafe ndax ku ma ko defal man du ma neex. ah bon et puis li ma lay wax mooy xool ngeen seen affaire wujj yi ngeen nekk bokku jëkkër bokku wërsëg la dem leen ngeen sëy ngeen téye seen sëy bi pour mën a am njaboot yi barkeel. gis nga Alaaji yaa ngi dégg dëgg la nag am na lu ma ci compoon yaakaar bu weer dee poste fay ma delloo ko ca ma compaat ca ñu dem ba mu yàgg ma dànk ca programme Haalpulaar bi ñu doon def suñu programme Fuuta yi ñu doon def terrain Zakolay ñoom Frédéric Diallo ak ñooñu ak ñoom Gallo Diouf ak ñoom Khalifa Ndiaye ñooñu foofa lañ ma woyee bàkk ma ndax man xam nga Haalpulaar la bañ ma bàkkee sama yaram ndaw ma baatare xaalis bala sant loo moomul baax gis nga yow Alaaji
Alaaji régler sa kër Aïcha léegi la fi jóge lu mu fi doon léegi la fi jóge nee na Amady Badiane moo ko doon macro ak Baro loolu sax moo waraloon seen xeex bi je t'emmerde laa wax yow tu te prends pour qui mais maam yow lan lu xew. yow man maa la defar ce que tu es devenu là c'est grâce à moi mais après. maa la defar ma defar la tey ngay retourner contre man mais maam loo ma defal yow defal naa lu ko ëpp. je te dis que tu as menti sur toute la ligne mais tu m'as déclaré la guerre ah Macoumba tu l'auras Inch'Allah. mais Aïcha je vais faire la guerre de façon radicale avec toi. yow yaay kan maami waaye mosu ñoo gis lii. aaw mba perte bee nga xam ni dan naan aawa yaay matul yaay matul tànta sëriñ tunaa sëriñ tu ba pet daa yaakaar ni sëriñ a yor jëkkër wujje du sëriñ de gën a muus la gën a dégg ndigal gën a nangu loolu mooy kujje ku yaakaar ni sa kujje yi ndax mooy téye sa jëkkër pett ga sëriñ tunaa sëriñ tu ba pet boo waxee muy fët-fëti di mel ni kuy tàggee ji jàmbaar maami lan la xewle nii la ma def sànq ma ni damay dem seeti Alaaji damaa sangu fekk ko mu génn may dem di ko jëli mu ni moo aye di ko bëgg a xeex ak man déedéet kay defa nga ni loolu rafet na kii lijjantiwul këram dina toj doomam yépp la ni def naka su dul noonu te du ko xam dara Amady Badiane moom ak ki nga xam ne moo di Baro je vais prendre toutes mes dispositions léegi bu ma demee danañ takk seen bagage abal ma si kër gi. man waxi Amady Badiane ak Boro ñoruñu ma sama fu ci ñoom xam nga lu ma ñor mooy sama diggante yow lii ma la wax tegal ci samay loxo dara nga may ma sama baat fase ma ëpp naa def yow problème bi c'est réglé bu dugg foofu ah lu ma lay mayee baat yoo xam nga ni yaay sama taas mbaq di sama tatta yoo xam nga ni yaay sama ram bi ndax bi tax yaay sama riigu ah yow tamit ah magu démb yi yow yaay sama magu démb yaay sama nitu tey ah yaay sama rambax bi tax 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 rambax bi tax rambax bi tax yaay sama rambax bi tax yaay sama rambax bi tax yaay sama rambax bi tax rambax bi tax rambax bi tax wasa gita wata gita rambax gi ke ke pe papa gi ke ta te ba wa tax wa sol nag reer nag jeex na
Seydou tey moom maa ngi lay jéggalu bu baax a baax di la jéggalu nag encore une fois Seydou boo gisee sa tante bi muy dem Côte d'Ivoire mu ànd ak yow boobu 2 ans rek nga am c'est parce que boobu maa ngi doon bëgg a dugg ci sëy aussi yaakaaroon na ni loolu noonu mën na ma empêcher ci sama sëy dara looloo taxoon mais boo seetloo bi nga fa nekkee léegi chaque jour man ak yow ñu ngi déggante sama xel ak sama xalaat yëpp mi ngi woon foofu bàyyiwuma la benn yoon toujours ñu ngi doon déggante Seydou sama jëkkër bi may sëyal musul xam ne man am naa doom sama famille bi aussi noonu xamuñu ko woon Seydou boo gisee li ma doon def lépp ak lu ma doon sonn yëpp loolu moom moo taxaw. maman looy wax nii sa famille musuñ xam ni man sama existence. maman pourquoi. maman je suis une honte c'est pourquoi nga may nëbb sa famille. non Seydou du loolu sax. non maman tout sauf ça lan laa def maman ba mérité li maman ñëpp bëgg am doom surtout mu nekk doom bu góor ma nekk sa taaw moo war a nekk si yow fierté maman amoo looy def lu dul naa dag may nëbb xam nga lii li mënoon a jur yëpp. tey loolu yëpp dëgg la mais dama doon xaar pour heure bi jot rek. maman lan mooy heure. jàppoon naa ne bis bu jotee après ñëpp dinañ ko xam looloo taxoon ma doon sonn toujours ci yow li ma doon wax lépp loolu la. Seydou maa ngi jégalu. maman bàyyi li ma wax naa ngi jégalu ba kañ encore toujours tu répètes les mêmes erreurs aussi à la fin nga ne maa ngi jégalu. maa ngi jégalu bu baax a baax. te Seydou dafa am leneen lu des. gisu Seydou jour bi ma wanee photo Mariama dafa am lu rëy lu jóge ci man Seydou sama jëkkër bi may sëyal sama wujj man moo jur Mariama. What? Vraiment maman tu m'as mis dans un pétrin. Seydou bu wax loolu. maman xam nga lii li mënul jur lépp sama diggante ak Mariama aussi kon yow ak Mariama yéen a bokk même kër sa jëkkër mooy papay Mariama man ak Mariama buñ demoon tey jii lu gën a sori lii lan la ñuy wax kon boobu gàcce fan lañ koy waxee pourquoi ñuy nëbb entre doom ak yaay ba lii lépp di ci xew. moo tax léegi dama bëggoon nga ñëw ci kër ga man def naa la tuuba ñëpp xam la dama bëgg nga ñëw sama wet nga toog nga jege ma xamanteeg sa ñoom papa ak sa ñoom bàjjen ñoom ñëpp. d'accord yaay booy xam nga ni xel awma lu la sut ndax gàtt nga ba mënuma la buruxlu waaye tamit njool nga ba mënuma la tëb lu ma am yaa ma ko gën a certes waaye yaay def nga erreur te lii nga def nii bu doon keneen la dina demee neneen mais man xaw ma lu ma lay def ndax yow yaay sama yaay li nga bëgg yëpp dinaa ko def amul benn problème waaye nag d'après li ma jot a analyser say wax juróom Mariama kon sama diggante ak Mariama jusqu'à présent
mën na nekk yaay booy sama jàng nag soriwul waaye am na lu ma xam tuuti si diine et aussi pour être sûr dinaa dem si borom xam-xam ni gën a leerluwaat waaye loolu lépp nañ ko ranger de côté. Seydou da nga xamul rek da nga nekk xale am na lu bari lu la umb. yaay bàyyi ma wax xale nga dama bëgg nga xam ne Seydou mi nga doon boot du Seydou bii ba léegi maman ku am 23 ans doonatul xale bu ndaw maintenant man sama vie mën naa ko tenir en main yoroo ko sama bopp Mariama mën na xaar ñu ranger ko de côté. li nga xam ne moo gën a urgent xam nga mooy lan ma ñëw sa kër xamanteeg sa famille Mariama nag bu pare après loolu on parle là incha allah.